السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وتقبل شفاعته من أمته وارفع درجاته صلى الله عليه وآله وسلم. إخوة الإيمان أيها المشاهدون الكرام، نحييكم بأحسن التحية ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi mbokk téléspectateur Aynu Maadi TV ñoo ngi leen di nuyu baax di leen siyaar di leen tatagal fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. delluwaat nañ si suñu waxtaanu yóbbalu bis bi fa tabarakallahu. tey suñu waxtaan ak yóbbalu bis bi fa tabarakallah ñoo ngi bëgg a wax la nga xam ne moom mooy xew si suñu société bi jamono ji mu nekk actualité lool fa tabarakallahu. mu di suñu mbokk ma nga xam ne jàpp nañ ko fa tabarakallah ñoo ngi koy ñaanal yàlla génnee ko fu mu nekk mu delluwaat si njabootam mooy al ustaz Cheikh Tidiane Ndaw fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. di wax rek foofu du palaasam fa tabarakallah, palaasam mooy daara ja di jàngale. ala kulli xaal li yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lu mu wax loolu lañ ci bëgg a wax luñ ci weesu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon saxaaba ridwanullahi anhum da leen waxoon ne dimbali leen seen mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. saxaaba yi gestu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yaa rasulallah, ñun de buñ xamee suñu mbokk xam nañu suñu mbokk buñ ko tooñee nuñ koy jàppale, mais fa kayfa bu tooñee naka lañ koy jàppale. mu ne ngeen jàpp si loxoom ngeen ne ko dangaa tooñ. kon fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. ñuy wax suñu mbokk mi al ustaaz al cheikh dafa juum fu mu dugg waru fa woon dugg fa tabarakallah. même bu dul dara jàngalekatu diine lislaam jàngalekatu ka nga xam ne day wax ci lislaam day yare day woote si daawa am na ña nga xam ne war na mën a jël si ñoom référence. xam nga ulamaul xadis dañu faral di jàngale, yaani dañu jàngale ka nga xam ne moom la ñu jël si moom wax. maanaam xam ngeen ne waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a rëy moo gën a foor, dañ koy segg. maanaam ña nga xam ne ñooy saytu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñu koy indi ñu koy xibaare mooy cislaayu xadis dañu bëgg a jàngale. ñu wax ne diw jële nañ ko si diw jëlee ko si diw jëlee ko si diw. bu fekkente ne am na ka nga xam ne kenn si ñu lim fekk tadlis la, boobaa dañu wax ne xadis bi du wér, ndax kenn koo kiñ ci cité maanaam ki nga xam ne boole nañ ko ci. moo tax dañuy jàngale ilmu rijal, nit ki moom mooy kan. nit ki moom mooy kan, maanaam kiy joxe information moom mooy kan. ndax foog mu nekk koo xam ne ku ñu ñëpp am ci moom confiance la, ñëpp ci am ci moom wekk, kenn xameewu ko ci caaxaan, kenn xameewu ko ci wàllu tadlis. moo tax Qur'an yàlla subhanahu wa taala dañu wax ne in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. xibaar boo leen dikkalee, boo leen amee information mooy xibaar, saytu leen ko ba mu jub ngeen soog kaa mën a génnee. kon oustaz dama xam ne dafa jub, maanaam bu demee bay wax, xam nga wax yu mu wax sax wax dëgg fa yàlla ab jàngalekat war na kaa mën a maanaa war na ko di bañ a wax wañ a tudd fa tabarakallah. ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam day wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yaddi. yonent bi alayhi salaatu wassalaam day jàngale ne dañuy wax ne jullit mooy ka nga xam ne jullit ñi si boppam mucc nañu si loxom mucc si làmmiñam, kooku mooy jullit. kon fa tabarakallah wax ya nga xam ne wax na ko, nga xam ne même bu ko waxee keneen ku bokkut ak ki mu ko wax, bu fekkee nag ci mbedd si boppam nit ki dina futteeku xeex ak yow fa tabarakallah. kon dañuy wax ne rek ñoo ngi jéggalu fa tabarakallahu ci ñaan yàlla génnee ko fi mu nekk fa tabarakallah.
ndax alquran si boppam dañoo jàngal wax yu rafet yàlla subhanahu wa taala dañu wax ne wa qulu linnaasi xusna ngal la waay boo leen demee bay wax si nit ñi wax leen si lu rafet boo leen demee ba munatoo leen wax si nit ñi lu rafet yàlla nee na ngeen noppi ngeen téye seen gémmiñ moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koy feedu ci wet bi di wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyaqul xayran aw liyasmut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jëfandikoo foofu benn fiil ba nga xam ne ndigal la tudd mooy fiilu amr lan la wax mu ne képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm nga bisu penc nga xam ne di nga tas ak borom bi subhanahu wa taala mu xisaab la booy waxal lu baax waxal lu rafet bu loolu amut fal yasmut ndigal la nga daal di noppi yow waroo amati kaddu kon bu ñuy waxante nañu wax lu rafet loolu mooy defar penc mi mooy jagal penc bi fa tabarakallah moo tax Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu day wax ne fala takun lawaamal xaliqa innahu fudulun ala inna al fudula maibu Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu day wax ne nit warul nekk ka nga xam ne day toog rek di critique di wax bu yàggee rek dañ lay ayibal kon fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin liñ ci ñaan mooy njekk ñaanal ko yàlla génnee ko fu mu nekk fa tabarakallah bu génnee tamit mu xam fa nga xam ne fa lay teg tànkam fa tabarakallah ndax politiciens yi bu ñu yóbbaale nekk nga si métier bi lu yàgg fa tabarakallah benn fekk sax ñii existé wuñu kon du ñii ñooy di la jéem a tilimal fa tabarakallah sun xaaliqin liñ ci wareef yaani mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee wax ko rek li am kon nañu wax ne sëñ bi dafa juum fa tabarakallah ñi yegg nag fa nga xam ne war na njëkkati suñu jotaay fa tabarakallah in uridu illa al-islaha ma stata'tum wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh